Mes frères, t'es au tango, hein? Boy, mon tangai, c'est mon problème. Toi, zéro ton tangai, et moi, je zéro mon tangai, quoi. Non, demain, ce gars est de défi et débat de rubac, a été fait du laser. Il y a seul ce réuni. Non, il y a seul le Sénégal, là, papa. Mon tout là, moi, je suis un Français. Frère, je sais que tu es un peu plus mais c'est un peu plus fort. Je veux que tu fasses ce bop pire sénégalais. C'est ce qui te fait. Je ne sais pas le problème. Si tu fais ce nage, tu vas faire gagner. Je ne sais pas le problème sénégalais. Il n'y a personne. Tu es un peu plus fort, tu es un peu plus fort. Tu es un peu plus fort, tu es un peu sénégalais. Tu es un peu plus fort. Tu es un peu plus fort. Je ne suis pas le problème parce que je suis un peu plus africain. Tu es là, je suis un Français. Moi. Tu ne l'as pas vu, hein? Ouais, tu ne l'as pas vu, je vais t'arranger. Tu dois le faire, tu dois le faire. La ñu war ko tassar ku nek la nga sa am nga jël ko ñuy ambulant ambulant ñuy tukki tukki heure waro na ma fekk man may dakhante tuba bi ni nek seen biir di fof lepp ngeen soxore mako teyé ko yow ak say morom ay seytan ak ngeen ñi ci kër geer yépp mëno bay waxu kër gi lool té nga am fulé tout ci sa bop mais lan la da nga wara dem dasi def sa poste gis nga nga am soxla lamb sa poste fajj ko loolu dara dakku ko nga na yow lepp loy wax bébo nang ko wax fi ni nga xamna ni bientôt lundi damay commencé dem sal inscrit di entraîner yow ya tax te seul toi qui regarde moi pour entraîner yow kene na moy reyna la ndax dina lu door yo xamanteni ni te entraînement yi ci yoon la ko tek ndax yow ndax yow dag ma commencé yatt duma sa morom man sa mag la dole nak mo yamul ya mala mag mais xamna ni ya ma meun mais na dugu sal kene na moy reyna la dina lu door yo xamanteni ñu dañu door kene mañu door ken nak sey ñu suuf bu yebagaan yow ko ma gëw am na yene jaay yo xamne am leen doon doodal sax mako gëna man de am na yene jarbaat yo xamantene bu mako nono na bu woon mo do sama jarbaat man doon kaña wala ma doon signel wala ma doon banku man mo mako gëna am na yene jaay yo xamantene e gën ko dag lañu dangu ñu sangu ñu tat dakk ñu lay ay man duma sama mo naan gën ko dag duma sama morom la wax c'est le kut toi ay yo tamit c'est le kut toi yo tamit toi c'est le kut gën tout suite ndare ndare nga ndare nga ndare nga ndare nga ci yo yaangi taxaw fi legi nga ne dag may jox conseil yo est ce que kuy joxe conseil bu baax dina xass ni jaayam deug yalla amo ben fulle ci sa ba yo mom del wax rek ba ma cene ki la ki la jox ken ci ni yaay bëggon na ñu waxtaan ma ah acha ndax nijaay yow rek yaay suñu kilifa fi kon nijaay and di jeyante taggo di jeewante koku mën na ñak ci suñu kër gi waaw ndax nijaay so waré yor pousso digënté bu xoté ko nga nas ko nga tourner yor sa lenset di xot rek loolu amul ben sens man la xoté lan la xoté man lan la xoté ka ñaw boma parce que yow da ngay afficher serré di jé djola oui ma bay bay xol bay oui ma bay nañ joxante djël way s'il te plaît nam dama la ko ñaan nak s'il te plaît donne ma une minute ya may dégg ba man dama sa morom voilà afficher serré ki enje da nga wax ak ma waxi correct dé wax na la ko nak trop yow li nga def fi kéro fan nga xaté tégo ko fenn ñu tok nga xass cheikh ba melni dotul yow cheikh retourner nga nek ci benen affaire gis nga nit da ngay djub xoj ror bi nga am pour jé ko ci kër gi dang ko wara matalé ba mat sa wa li matalewuma matalewuma ror matalewuma chaque jour ma leni bolé di len jappalé ta yalla rek kata dama ko matalu xoji modul lolou ko xam waxi lan la kër gi lañu wara jël partager ko il ka ma dégg ñi ñibi sen njabot ñibi ñu fi amul dara ñi nga xam dañu bayyi seen jabot ñew héberger wu ande ma tay ñu tukki tukki ñuy ambulant ji tuba bi dem gisene tegg mu seen morom tuba bi loolu may wax ji kër gi lañu wara mirage ay ndeysaan xel ma tukki na xel ma tukki yow da nga rew mo tax do def fenn yow do daanu mambara gi yow do ko passer yow do passer do daanu mambara gi li ngay rew sew bu mbos ngay melni jakku tudibi mo xaar lolou ma ni ngay mel jakk ma nga lolou ma ni jakk problème lan la xulowuñu kër gi lañ bëgg nijaay nak légui comme ko yow bo ci jappul du am nga japp suñu mirage kër gi bo len tié sa laawu mu ban dina wax cheikh bamu mirage ko da ngeen and ak dal ndax yeen xam ngeen cheikh gono len ma xam ju koy cheikh gono len ma xam cheikh ni mu mel yeena bokk ak mom waye gono len ma xam ju ko cheikh xamul
Cheikh Ben. Cheikh Sokhorma. Cheikh du dégg conseil, du dégg su conseil. Mom du dégg conseil. Mom mo koy wax day japp né dang ko bañ. Wala wala dara. Ku soxora ngi non. Ku bona ngi non. Ko iñaan, ko iñañati. Ku nay, ko xamanteni ñu joxe. Ko xamanteni loxom bi ha. Ulé ko mo dagg fi, dagg fi, fi la dagg fi. Fi la dagg. Musuma yew bama yeketam khas na mané jay am musta am bama né nek ci kër gi ba tay musta am ku bon ni non jabaji nak jabaru cheikh la wax mo mom tos man budon man la en tant que mon toubab ay te kër toubab ji mo yéré gatcha dou la ray nopi lu deul deul ma budon man la man damay xaru Oui, ma. Nan la xamé dénga ay nidjaay eh xamal lan la bëgg xam yow barça nga far wala juif nga far man nak ma del man fa lay fa lé barça akiss né juif man dañu dem ci barça diko faral gisa yow nidjaay yaang moy bëgga bét ndax lima wax sank ci neeg ba ak lima la dégg ngay wax fi ni c'est diamétralement opposé si opposé Si c'est imposé, la parole là c'est imposé. C'est que ñi fama seytu leen. Xam ci yeen bagage la ñi yëngu. Xam ci bonne côte la ñi jaar ba mën la humilier. Xam ci yeen distance la ñu nek, ay yeen sëriñ la ñi nek. Ñi bëggu ñu la ñi baaxu ñu dé. C'est que buma toggé fama leen jox. Suma leen jox épice ñoma jox ma 100, ma ñoo jox. Man xam nga ma lante lor la duma téddi. Luma am ñew yeb bi la. Waa sa xel mom bu ci am mukk sikki sakka ci man mom deug yalla bu deug fa neex yalla mom bu ci am sikki sakka baxna man ma ngay dem jeli sama ñaaw bi ndax tayeur bi mujju ta ñew am ci wa jelo ci fay ñoo da bu neem la neexé jom ay la ku lu bool yaq yo la man yu sunu wayna takusanu ndal way ay takusanu ci yes deug la amna ci droit de nak sama mako ko jënt waye dama ka doyewul dara waye bala ma dem dina la wax ñaari baat yow siru bi dang ko roox gis nga dañ may gisee ni mané pat patira dama bon bama tax man raw da ngay wëñ yow wëy wo sax bandi wo lego ma la mag yow ci kër gi ma jaw rek dina melni ñambi su kër yow lan la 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 ké yow mi ya la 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 yow ci kër gi fi
Nit ki bolé ni and da ngay né and ta yalla tax bolé ni takali ko it ngén takali ko ta yalla tax ndax doomu adama bu sa nitu demb sa nitu tay bu mu la gëna sa nitu demb dédé bu ko def dé ndax ba ngén tu tank yina dan and kon ba tay da ngén ko wëré deugal ngén da bay tudonté sa ay doom nak ah waaw and non la ah bi ko japp dal fi la bu lé mësa bay tayit bu lé mësa bèddi ben yoon né Nijay man yow tamit contane na ci yow bu baax wa ndax te sama yaay ji ma ñak deug la met na mais joyu moko ben yoon ndax te kat bepp taxaw bo xamanteni ni wayjur dina ko taxaw domam ya mo koy taxaw ah yeen rek la am wa la yeen rek la am bepp conseil bo xamanteni ni tamit yaay dina ko jox domam yang koy matale ba mat sekk kon reccu mako ben yoon non la wax ni dal contane na ci yow bu baax waaw man lepp lo contane ci man rek contane nan nako ci yow bay joy yeew mi nang di jaay mo sa yaay day melni sama xol bi gëtti mu ay sey sa yaay gu baax lolou amna kay dem na ba pare bi waaw ni jaay bal joy ya yo tamit bal joy ni jay ni bal joy magdu joy bal joy ah gana kon dañuy waxtan ngay joy kay bal ma ñew def tax ay afé waaw damay def mais ma ngi ñewat légui inshallah dem ki man ni jay lay sa yaay dafa don ko bax ci mak naaz waaw tu sa yaay mu ko den ni ah waa légui bal joy nak légui jëlal fi 2500 nga téyel ma li ci def waa waa jëp lay jëma na xobay adoma nuy lalla raf waa raf mère na la trop waa li ngay tek ni si man ay way wuy ki yakuna de ki pauvre na Juni. Mo xna muy laaj wéccan nak. Ah! Ki osé na dé? Mo sumo togon man dina am lu uppli. Dina am ay 10000, ay 20000. Mo may jox juni na ma ay sama 2500 bo li wé nga li ko way yow. Man li moko way, bu li moko jël way. Ah, kuma bét nga tamit aussi. Dé, ni fex bu wax lolou. Ad yow ni ma mel ci yow, ni ma la djégé. Lepp lo bëgg suba ba jant so dama ci taxaw lolou deug la bass yow war nga bay ba ma genn nga joté ak suma jabar diko door dedet kuñu jël lu tam fu ndam am li dal xara rek yalla bax ni nako djema yoru ah ay tamit nak li dafa ndaw trop dafa ndaw na yok loxom li jonne lan la man Ter bu fekke da nga ñew ci kër gi ñu sol la man dama bëgg nga dal man awma problème ah si ñafa nekkon ñepp lool lañ ma wax dedet sama nijaay ma nga fa woon neena ma dang ko door waxu ñu la lu am cheikh lu musta am ci kër gi mo fi am
man suma Moussa na doxi duma ñewé an bi dama koy fekk mu tégué sa dabar warna ayé togg an ma ñew di laat an mu ne ma ko tardé do an koku defaxatul ma nga yaq lool yépp dëgg la ndonté deful lulul yoon mais loolu waro ko fajal sa bop ndax té jabaru jaamur kën du ko door sa dabar na nga wax ak mom ndax yow bo génné xamoo lu xew ci kër gi ha ta sa dabar dina la xamal lén ci mom sama histoire dem man ak mom samba ndamatu moko fekke suñu nidaay lepp lum la ci muntu wax nak xamna ko bu baax te yow bo mousé am may touti wax nga xam li ma lay wax sama nidaay la melni mo raw moteur avion xam nga déjà ya ngi manque de respect tay sa nidaay nga taxaw ne day nar cheikh man amna yo xamanteni nekuma ci yow xam nga ni man chacun là dakarquin man logique ñu logique nga jaddu yoon ma déconné moy sama jaban rasti doli man ad yow liñu waxtanon bo ba légui gisuma ci ben changement ci lan non xamoo ci lan bas gis nga bitel bi nga jël def ko ci sa xol mo waral histoire yépp ngay créer ci bir kër gi ta bayi wo ci xel gis nga mën nga xam fi mu tambalé mais bul xam fan la jëmé cheikh yow sama mag bu baax nga ndax wo nga ma bama ñew nga conseiller ma ni ma na bayi bitel bi tay boma xolé ni rek nga xamni dafuma tangal lang dama laxal rek baye mu teum ndax dama djel yoonu ba te bouteul bi na la xamal len ci mom de ngop ko yom na way ngippe jafé mangi ci yoonu ngippi nak nana len ma rek te bu len ma tatoua bis bu ma baye xolal také dabax indi ci kër gi ñu soulavé man no problème et puis tay xam nga profit dara da te newul quoi comme ya nga ben som 10 do ma am lo ma jox fof man beugutuma legui dila jox xaliss sax nga diko nané motax faletuma la sax non bim duma ko nané banan dum nan jappete rek mag ju bax li lay derign rek kam sama baye talina sama nidia nan da ma may djegalu mais yoruma wéccet legui sama nidia joxna ko 5000 so duggé après mom dina la jox 2500 bul dugg fofu gis nga sama nidia man ak mom dafa melni safara ak tias duñu laalé rek jox ma defal lima la wax duggal bo démé dina la jox 2500 ah kon ok amul problème yow yoonu jamo grand frère bu cool nga ak tambalé ci biir kër gi dina ma jox mo ni dé gërom ci tamit da am bakkan Aïe, c'est ça. Alliance de la vie. La verdoyante des fleurs doit être augmentée. Ok, bon, je vais faire la délégation de la carrière. Je vais faire la basse. Basse? Quelle basse? Je vais faire 2500. Je vais faire la basse. Quoi, c'est là? Djunni bim la jox néna nga jox ma 2500 damay def ah kon de cheikh da djul waye man mom joxuma dara yow gissou cheikh mën na la dom ni gëni ti kër gi nga ni gissou cheikh ma giss cheikh du ma wam sama beut gissuma cheikh ni day xolal amna fo xamanteni bëgguma ñu xoss fa way yow da ma cheikh dama jox dara ma ngi ni ala amna koy na sangara ni day nak giss nga tay dina waxtaan ak yow ni day giss nga yow ñamu talibé nga gis nga nemu talibé ni mu jaxassowé manam da ngay waxti ki lu gaay audio man audina ko ma deug sama tank bi ya fan nga gis man may jaxassé fan nga gis man may jaxass man dama leni dimbalé ta yalla tax té gis nga sa lamel bi neex na neex go xamanteni fo waxé ñu yakane ya am dam wayé tay di la wax duma genn kër gi té doxuma sama 2500 cheikh doxuma dara la wax té buma sonal la wax ni day nak sama 2500 fam nga sa bo mané ñew dima ko sippi ni day bu yé sama diko bëgguma yé wa koñ bék dëkëndo di leen amel ak bamay mand bobu juddo ko dom yow nga fay way man 10 la lan jël par jour né ñëpp japp ni ci la yé may ma xëc sama joint nan ko nuit ko di xëc ñëpp japp né tat mana may kayax di ka ñax ni é xol man ni la lan def ni da hé buma xaat la wax nga buma bokk sa bëti di melni logo dan ma dama bëgg nga jox ma sama 2500 ay wax sama jëm sama 2500 sama 2500 la gis nga mbir mi man ma ta xolatul ni daay ak lu ñu bokkal daay ak bay sama 2500 la dama lay xey la